mu mel na nettali ko te dunu jëriñ ci tabax sunu dund jaru ko parce que waaraate ak jàngale du benn waaraate buntam la am te mooy buntu targhib ak tarhib waaw bu ko defee ku la neex nga yóbbu safara waaw koo mere yóbbu safara waaw ku la jox ñaar dërëm nga yóbbu àjjana kooku targhib ak tarhib la kooku du jàngale waaraate la ku nekk mën na ko waaw su ko defee itam li ci yàlla sédd yonent bi doy na sëkk mooy bu wàccee aaya mu bëgg a gaawantu bu ko aaya ba neexee mu bëgg a gaawantu wax ko nit ñi mu ni ko déet wala taajal déet bàyyil ba ñu firil la ko nga xam lan la waaw li ngay dégg arab yépp li ma la wax bu ma ko firiwul doo ko xam wala taajal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka waxyu wa qul rabbi zidni ilman te boo xëyee ñaan ma dolli sa xam-xam ndax li nga xam ci ak xam-xam fa mu toll tuuti la ci ah ndax bis bu ne nga jaaxle moo lay won ni mokkalagoo ndax koo xam ni boo xëyee jaaxle mokkalaguloo ki mokkal du xëy ba jaaxle waaw loolu mooy tax nu war di bàyyi sunu xel ci sunuy bëgg-bëgg war a bàyyi sunu xel ci sunuy bëgg-bëgg xam ni mën nañu am bëgg-bëgg waaye kiy doxal mbir yi nag bu doxalul dara du sotti te it yow ci njàng ngay atte moom ci xikma lay atte moo tax rekk nañu ko bàyyi mu nekk yàlla moo nu gën a jig